lam yuridi nee na sabata sax na ni anna rabbana naka yàlla sunu borom lam yuridi du namm te du namm moom jol mag mislo fa mislo la yuridi yàlla du namm amal ku mel ni yaakaar jaam yi sama turandoo Muhammadu Rasulullah loo siyaadatu lool baraa nee na moom Rasulullah la yàlla dénk cërub càng moom Rasulullah moo dencalu yawma alastu wala da safa nee na keroog ba sunu borom ne alastu bi rabbikum ka njëkk a wuyu mooy yonante yàlla Muhammad keroog bisub ramm ga mooy njëkk a ramm moom Rasulullah huwa nabiyu huwa nabiyu moom la yàlla solo wa rasul moom rek la yàlla ne yaa ayyuha nabiyu inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa daa'iyan ila allahi bi iznihi wa sirajan muniran wa bashiril mu'minina bi anna lahum min allahi fadlan kabiran wa la tuti'il kafirina wal munafiqina wa da' azahum wa tawakkal ala allahi wa kafa billahi wakila ana soppe yaakaar jaami sama turandoo Muhammad rasulullah wa rasul wal khalil moom la yàlla yónni waaye mooy xaritu bi yàlla ba moom rasulullah wala bibu samaam ne kii nga tàntal mooy soppeb yàlla ba wal imam wa dalil samaam ne kii nga tàntal mooy njiit la waaye mooy tegtal ba barao badiu min xayri jamaa samaam ne kii nga tàntal yàlla moo ko dañe ci lu dul taar moom njol Makka wasalno xudus an xayri kama samaam ne yàlla ko ñoŋal moom rasulullah ci lu dul ak mat kabnu nabiyal muntaxa ku sopp seydina muhammad ku fi gën a bëgg jàpp raw ga jafanu texe gi Muhammadu rasulullah kaw nabil muntaxa kabnu nabiyal muntaxa muhammad kawnu nabiyul muntaxa Muhammad xayral wara muxtaara inda samadi yëg nga ni boo ni woon sax kawnu nabiyul murtada way wi tamit du damm kawnu nabiyul muntaxa kabnu nabiyul murtada muhammadi waaye tamit boo ni woon sax kawnu nabiyul mustafa way wi du damm Muhammad kabnu nabiyul muntaxa muhammadi xaadim loolu la koy jàngale mooy matière bi jàngale poésie ci arab ñu ngi koy tuddee arud ilmal arud rahmatullahi alayhi sababuhu maylul wara li sibawayhi fa xaraja al imamu yas'a bayna al xurum yas'alu rabbal wara an faydil karam fa zaadahu ilmal arud fantasar bayna al wara fa aqbala lahu al basar laxat saada man yaati kama saada muhammada yonen bi xam naa ca la ma bëgg a dugal tabarakallahu lii la wala fi naan doomi mbër jàngil bëre wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin mbokki julli di mbokki taalibe yi sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbacké mi toog mu ngi leen di nuyu di ziyaaranteeg yéen di leen dalal jàmm ci makkaanam mii nga xam ne doomi mbooro yi ak ñi fi askanoo ñépp a ko yéene ndax liy firndeel yéene ji mooy da ngeen a sawar ci barab bi sawar ngeen fee ñëw sawar ngeen ko fee ziyaare si sawar ngeen a def ci barab bi waaye na ngeen xam ne yàlla am na pay ak sëñ Touba nee na mbooloo yi fi xëy si diggante démb tey ci suba ci bëccëg ba ci guddi gi nee na ñi ko fi fekk ñépp xam na ne ñu am cofeel ci moom lañ ñu ko jàpp lañ ñu ko yëg lañ ñu ko jox cër lañ ndax jëf mooy wax nit boo waxee mën nañ laa bañ a xam waaye boo jëfee ñu xam la nee na jataay bii bokk na ci jataay yi ko gën a neex ndax dafa tànn bis ci at mi ne da ciy liggéeyal yàlla seereel ci ak taalubeem ak pëstéefam maamam ju baax te di sëñ Touba ndax lii di lenn ci liggéey bi nga xam ne dañ koy sof ci liggéey sëriñ bi waaye ngeen am yéene ju toll ne di ngeen ñëw bokk seeg moom bis bi ànd kook moom màggal ko kon nag mënu leen a fay waaye da ngeen xam ne yàlla mi nga xam ne moo fonk bis bii moom am na pay yàlla na leen fay sëriñ bi nee na xolam seddate na ci yéen at mu jot nii ngeen koy defee nee na fu ngeen ko dégg ci mbooro it di ngeen bàyyi seen yitte ñëw fekk si ko fa bokk ak moom jataay bi
te loolu lépp da koy dooleel da koy yombalal ab liggéeyam ndax xëy na yàlla moo ko fi indi waaye bu fekkoon ne bi mu fi ñëwee yaatugu fi wala gisut ay borom mi jëmm yu am positif yu ko wéttali won ko ne li nga nekk bëgg le nañ la ko kon nëga ni sii du mel nii waaye dafa ñëw waa Mboro defoo ko jàpp ko moomale ko seen bopp bañ di ko tuddee sëñ Mourtala Mboro kon nag loolu du neen nee na dégg na kàddu yi fi jib yëpp muy nuyu kilifa yi di nuyu borom xam-xam yi di nuyu mag di nuyu ndaw nee na kàddu yi fi jib yëpp kàddu yi rafet la Serigne Seck mais ku dégg li muy wax nga xam ne da koo donn ndax baayam sëñ Mokhtar Seck Mboro xam nañ ko ba bitim réew àddina fu waay nekk ba ci téléphone yi boo ko taalee boo tàppee Mokhtar Seck Mboro da nga dégg kàddu yoo xam ne da ngay xam ne kii ndimbalu yàlla la amoon li mu doon wax yàlla moo ko sax waaye moom mi itam dog na yoon wa yàlla na ko yàlla sàmm te dooleel ko wax ju rafet la wax mënut a gën a rafet lii mu wax fii wax mënu koo gën a doon dëgg sëriñ bi nee na bég na lool ci kàddu yi rafet na tege na ci yoon te kàddu yi xam-xam la itam nee na sëriñ bii nga xam ne moo tam jël na mel na ne waxal na waa Mboro yépp ndax feeñal na yéeneem feeñal na wax dëgg yàlla pëstéefam ci wax ji ndax ku ne xam na ne sëñ Mourtala moom Mboro rek la bëgg daa Rahman Guèye na ngeen xam ne fa la cosaanoo wala maamam sëñ Touba ne waaye bi ko yàlla yebalee fii mu ñëw Mboro wax dëgg yàlla réccuwu ko ndax liggéey bi mu tàmm ne Mboro la koy defee si yàlla dogal na dafa mel ne waa Mboro ñoo ko gën a bëgg li muy def loolu nag day soññ nit moo tax nee na xolam a ngi sedd na guy mu ngi sant ñëpp di leen gërëm di leen ñaanal lépp loo xam ne sama borom digge na ko ci guddi gi ci aw yiw yàlla bu mu leen wees yàlla sama borom sotti ko ci yéen saayir ak baatin ndax nit bu fekkee ne bis buy am na weeru koor ak ni mu méttee ni mu xate nga bàyyi sa yitte bàyyi sa njaboot bàyyi lépp ñëw na Serigne Mourtala lay siyaara ji ndax bisam bi ndax moom kat bis bii rek la am bëgg naa bokk ca mbooloo moom ba mu gis ma ba xam ne fonk la naa ko bis bi sëñ bi loolu dara gënu koo neex dara gënu koo rëy moo tax sëñ bi lii bànneex la ci moom lool mi ngi leen sant bu baax yéen waa Mboro li leen gën a seereel ne tey la gën a taxaw seen wet tey la leen gën a jàpp tey la leen gën a defoo waaw te ci yéen la bokk loolu sëñ Mourtala mi ngi leen koy wax ndax moom jàpp na ne taxawaay bu mu taxaw Mboro na ngeen xam ne loolu lu ko war la ndax sëñ Touba moo ko fi yebal mu war koo liggéeyal waaye jàppale ngeen ko bu baax yàlla na leen sëriñ bi fay yàlla na leen yàlla fay barke Cheikhul Khadim waaw moom li mu xam mooy jullit la xam moom sëñ Mourtala loolu la xam jullit ak lislaam la xam te jullit ak lislaam xamul tariixa ñëpp ngay defoo sëñ bu mag bi mu fi nekkee am na ñoo xam ne buñ jébbuloo ci moom day yëkkati wird tijaan jox la ko nee la dee ko wird am na ci ñoo xam ne buñ jébbuloo ci moom wird xaadir lay jox leen ko dee ko wird am na ñoo xam ne buñ ñëwee ci moom mu jox leen wird maaxuus minallaahi bi ko yonent bi joxoon am na ñoo xam ne nag du leen jox wird kon nag kooku sóoraale na ñëpp waaw sóoraale fa kullu wirdin yuridal murida li xadratillaahi walan yaxyida siwaahu intama ila al jilaani aw intama li ahmad al tijaani aw li siwaahuma min al aqtaabi is kulluhum qad an ala sawaabi loolu ku ko wax xam nga ne sóoraale nga ñëpp sëñ Tuba avant muy doon murit nekk na tijaan nekk na xaadir te loolu lépp nag génnu ca ba tey ndax xasidaam yi boo ci ubbi da nga ci gis loo xam ne ci téere yi mu ngi ko jële ci bi mu nekkee tijaan lii ci bi mu nekkee xaadir lépp mi ngi ko dugal ci biir xasida yi pour wane ne moom ñëpp la boole sëñ Mourtala nag loolu noonu lay dund moom itamit moom ku wuyoo yoon laa ilaha illallah muhammadun rasulillah sallallahu alayhi wa sallam sëñ Mourtala jàpp na si njaboot
nee na ndax ndaw bari na lépp loo xam ne da koy man bu demee ba nekk mag lam manoon doot ci ndaw dootu ko man nee na kon fii ngeen toll ma ngi leen di ñaax te di leen ñaanal ngeen delloo góorgóorlu waat bu baax nag nee na ngeen nangoo liggéey ca bañ koo yàq nangoo jaamu yàlla te sellal ko seen kéem kattan nee na ndax kat sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne da ngaa bëgg teraangay adduna da ngay nangoo liggéey képp koo xam ne da ngaa bëgg teraangay alaaxira da ngay nangoo jaamu yàlla nee na daal ma ngi leen di ñaax na ngeen delloo góorgóorluwaat bu baax rek fu ngeen nekk na ngeen góorgóorlu ci ak taalibe ak njub rek ak njub rek ak lu baax. nee na loolu képp kat moo fi ne nee na yàlla leen ci yàlla jàppale amin nee na seen tànk yi yal na ko yàlla sunu borom dëgëral amin nee na tegal leen ko ci yoonu siraatal mustaqim nee na addiya ji bari na de te gis na ko nee na ndax addiya ji ngeen ko jox moom de leer na ko ni feeñal ngeen ci pësteef waaye feeñal ngeen ci yéene digganteem ak moom nee na waaye nag seenum xel na dal addiya ji ngeen ko jox dina leen ko defal ci bis bi insha allahu rabbi nee na mu ngi ñaan yàlla leen ko yàlla sunu borom nangul nee na sant na leen bu baax nee na kenn ku ci nekk fa nga jóge ba nga ñëw lépp loo ci def daal boo delloo yàlla na yàlla sunu borom defal la xéewal ba nga fàtte li nga defoon yokk la sag wér nee na ci yàlla sunu borom dimbali leen ba bu ëllëgee lii ngeen takk jox ko bu ko fi yàlla bàyyee buñ fa àggatee kenn ci yéen képp mën a taxaw def ko waaye li ñu soxla wala boog li ñu soxla ci bis bi yëpp rek kenn képp mën a taxaw ci yéen def ko yàlla na ko yàlla def amin waay sëñ bi daal xolam sedd na sant na bu baax nee na ma ngi ñaanal ñëpp soxna yi sëriñ bi nee na ma ngi leen di ñaanal nee na gis na seen taxawaay ci daara ji gis na seen yitte ci daara ji gis nga seen yéene ci daara ji nee na jëwriñ ji nag kii di sëriñ ndong sëriñ bi nee na mat na sëkk jëwriñ mag leen di seedeel pëstéefam ak yéenam ci daara ji nee na taxawaay bi mat na sëkk ci daara ji nee na mu ngi koy ñaanal yal na leen yàgg a jiite amin waaye yéen itam yal na ngeen yàgg a topp ci ginnaawam amin nee na jërë ngeen jëf sant na bu baax lii mooy mbégte ci suba ak tey jii sëñ bi lii mu wax nii fii laa koy soog a gisee ci yéen dara waralu ko loolu ak bëgg yal na yàlla dolli jàmm sëñ bi moom lu ko waay defal sa bopp nga ko defal te lii muy xaalis bi ngeen takk di ko andil nii du dara ci moom yéen fii lu fi ñëw yéen la war lu fi ñëw yéen la war waaye nag bi ngeen doone ay ndaw ba noppi nag di jéem yal leen yàlla sunu borom dëgëral te mottali lépp ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ndiaye yéen a bokk nekk fii ci daara ji yàlla sunu borom dogal mu def li gën ci moom ñoom nee nañ fépp foo xam te si nekk na fa ñoo ngi koy bàyyim xel bu baax te di ko ñaanal te sàkku ci yow nga ñaanal ko li ne ay ndaw yëpp nee nañ ba fi jógee ak tey jii ñoom kenn ku nekk ci ñoom yaa ngi koy bàyyi xel di ko ñaanal ñaan googu nag yàlla na ko fekk fa mu nekk ci barke Sëñ Tuubaa nee na am na waa ñu defal ko ab dog am na seen mbokk yoo xam ne dañoo bokk nekk fii ñu nekk Espagne ñoom Abdou Ndiaye nee na ña ngi lay fàttali ne di la xamal ni nan fi nekk woon dara diñu ci ànd ban àndoon daayira bi tey jii lépp loo xam ne daayira bi def na ko rek ñu koy def nee na ñoo ngi lay seedeel loolu nee na Abdou Diop mi nga xam ne moo nekkat fii ak Mourtala Diop sa turandoo
waaw nee na jot fee jàng waaye lépp loo xam ne si ne rek moom mii di jëwriñ tàbbal na ko ci am noppam lam te man def na ko waaw nee na moom bëggoon naa ñu sax waaye da am gànt kon ñu bokk ñaan nga joxe ñaan sëriñ bi nee na kon ina ansalnaahu fi laylatul qadri ñun ñëpp kenn ku nekk na ko jàng juróom-ñaari yoon waaw def ko addiyee sëñ Cheikh Ndiaye mi fi bàyyi ko sunu boroom dolli ko ak njëggal ak yërmande ci moom bisimilah ina ansalnaahu juróom-ñaari yoon bismillahi tey ma jug way sëriñ Muudu Mbay di doomi yaaram sëriñ Muudu Mbay dongay tey ñëpp a ngi lay sargal ci sa jëf ji rëy ci daara jox leen ma nopp bu baax bi ma sargal sunu sëriñ gis naa ni boo soñoon koo jàngal mu doon sëriñ tasaare alquran mooy jëfam ci heure bu ne jàng ak jëfe la xam boole koog yari gone yaay ñuy xamal yàlla ak yoneen ba sëriñ Muudu Mbay tey amuñu sak fay alquran nga xamal leen xam-xam nga xamal leen xasiday sëriñ bi yaa ñu ko doon xamal du gënale góor ak jigéen daa jël ñëpp yemale xeebul baa doole bi ngi def dëgg jàngale warmaal na nit ku ne li tax nit ñi sopp ko ku diñ la ci mbiram milliard yënguloowu ko ku ñëw ci daara ji sëriñ Murtada jël teg ci sa loxo ngay xëy di sonn ngir alquran ñun amuñu sak fay defar nga ay ndaw bañ jaar ci aw yoon billahi yow yaari yug may sëriñ Cheikh Mbay ak sëriñ Cheikh Kanji ak sëriñ Fadulu Seck tey ñëpp a mokkal soxna Sooda Nger ak soxna Mam Busa ak soxna Faatu Nger tey ñëpp a ngi lay ñaanal soxna Ami Jóob nee na yaa doon wax naan topp leen yàlla ak yónneen ba bañ xëy wattu alquran ci say loxo nga ñaanal leen keroog ba sëriñ bi yëkkatee doo ngay teg ci sa loxo ba naan la alquran ak sunna laa bëgg ci ñoom nga teg ca xam-xam ak yar billahi làq nga ngërëmul sëriñ bi tey jii doo ngay ku leen tariloo alquran ñu tari ko billahi tey amuñu sak fay sëriñ Xaadim Kanji ak sëriñ Cheikh Jeng tey ñëpp a ngi lay sant billahi yaay mbër xale yu mboor ak góor ak jigéen tey ñëpp a kontaan ci sa jëmm ji yàlla na alquran xëy la fay sëriñ Muudu dongay tey ñëpp a ngi lay jaale ci sa waajuru góor wa yàlla na yàlla yërëm ko keroog ba ñu ko déggee ñëpp am aw tiis te di ko ñaanal yàlla na yàlla yërëm ko keroog ba ñu ko déggee ñëpp am aw tiis te di ko ñaanal yàlla na yàlla yërëm ko daara ji tey ñi fi jaar ñëpp a wattu alquran ak xam-xam ku weddi lii ma wax laajal sëriñ Mor Mbaay keroog ba nga ni ko woo sëriñ Cheikh Mbay bind na kaamil la sëriñ bi xam ni yaay mbër waa daara jaa ngi nii su ma juumee wax leen ma ko sëriñ Muudu Mbay mii ku mu yor dëgg xam nga ko sigil nga alquran jaajëf cant ñeel na la taalif bi fii la yem maa ngi ñaan sëriñ Muudu yàlla na dolli wér sëriñ Muudu Mbay xam yàlla xam yoneen bi moo tax tey nga am ngëneeli daara man Saalihu maa jugoon di la way yow sëriñ Muudu na nga xam sunu cofeel ci ñëw ba waa daara ñëpp xam ko jërëjëf yàlla na yàgg ci sax sëñ bi jëf ji yéeme la ci def li ci gën a yéeme mooy ñun xeebuñu ci dara ndax bi ñu ko defee ba noppi yàlla mi si leen ak borom daal doog nga bañ a daal di ma bàyyi ma war xoolal ma lii nekkam Tuuba ak nekkam fekk ñàkk fekk nekk téew daara jaa ngi dox kon loolu na leen seere moom mii moo yor daara ji daanaka mën naa leen li ci ëpp sëñ Muudu Mbay jël na lépp teg ko ci ay loxoom dool leen ko ñaanal baax lii moo di ab sag jàngal ay nit ba nu moo ko ñu toog di jàngal sëñ bi yàlla nga fi yàgg ci wér waaw bisimilah def ngeen lu duubal te lii soo ko takk lii jox ko ñun am na luñ ci xam te wax na ko li ngeen def te takku leen ko moo ëpp li ngeen takk jox ko waaye ni ko sëñ bi waxee noonu dong la demee yéen de bu ngeen nee sëriñ bi lépp lu nu am delloo ko jox moom sëñ bi dee ko gëm ndax yéen a ngi koy jëfee ndax yaakaar naa lu jiitu ci wàccaayu bis bii ak li nga xam ni ay xéewal la mu ne ñëw ci bis bii loo xam ni seeni jëf moo ci jiitu moo ëpp lii waaye sëriñ bi nee na ma ngi leen ñaanal yàlla na barkeel képp koo xam ne si daal sa dërëm dem na ci nee na ma ngi lay ñaanal sunu borom defal fulal la ko làqal la ko fa nga xam ne yàq àggu fa ci barkeb sëñ Tuubaa ñaanal leen ko waaye ma ngi leen man damaa waat ci borom daaru ma ngi leen di ñaanal te ma ngi leen di sagoo di leen tiitaroo Laylatul Qadr gi fii rek laa ko wax barki démb na leen Laylatul Qadr gi sëñ bi def na ko ñetteel xuma ñeenti at Ndakaaru ñu di ko def fii ñoo koy ànd maa moom Dakar te teewul booba ñoo ngi koy def fii ci kër daara jee ñii fi daara ji nekk na fi daara ji def Laylatul Qadr gi sëñ bis mu yàgg na ko ñor de Laylatul Qadr gi def na ko ci daara jee muy taw boo xam te si dafa dem ba basang yi di féey yàlla mi seet wóor na borom daaru ma yaakaar basang yi di féey ñuy wut ay peel di fogot ñi toog di jàng dina ñëw ci kër gi lu ngeen am dana ñëw Touba sëñ bi jàqul tiitul raflewul rafle mooy lan boo toogee doo gis kenn jaaxle mooy lan boo jàqee doo gis kenn te ñaar yooyu dara dal ko ci yéen Touba ak fii
bépp woo xam ne seen i bëtam xong na bu leen gisee mu weex yal na yàgg ci barke Sëñ Tuubaa waaw mooy li may wax nii rek kon wax ji ma ngi koy beesalaat nee na li ma wax nii léegi rek moom loolu lay waxaat nee na bisub Laylatul Qadr bi saa bu wàccaay wi dikkee wàccaay ba nga xam ne si moom ngeen def ca Ndakaaru moo raw liggéey def fii ndax lépp loo xam ne wàccaay la woo xam ne mu jëm ci Laylatul Qadr seen jëm yi da koy wàccee waaye bu ko fi wàccee dina amee loo xam ne dana kawe njor nee na lépp loo xam ne ay yitteem la nee na lu ngeen ci yëg li ngeen def waaye di ngeen def ba def ci loo xam ne dana kawe njor nee na day toog ba yàgg yéen ngeen toog ba yàgg ngeen xam ne lii tey sëñ bi la kenn moom du ko yëg sax dañuy toog ba yàgg rek ngeen di ko jëf ko wax day toog ba yàgg rek ngeen di ko sotti na nee na loolu nag yéen nit mën ko romb nag nee na sëñ Paate ak sëñ Daam ak sëñ Maam Mbay mii ak ñi nga xam ne ñoo bokk topp seen ginnaaw ñëpp sëñ Modou Ndiaye ak ñëpp rek sëriñ bi nee na mu ngi leen di ñaanal kenn ku nekk ab taxawaayam gis na ko seen yéene gis na ko nee na Silla ak maam Irambo nee na ñoom ñëpp nee na kenn ku ci nekk sa taxawaay rafet na lool nee na xam ngeen seen yéene ci bis bi ak yitte ji nee na diirub ñuy def Laylatul Qadr gi de yéen ko ànd ak moom nee na mosu leen a delti ginnaaw de nee na saa yu nekk seen laxasaay da ngeen ko gën a feddali nee na ma ngi ñaan ci yàlla yàlla leen yàlla fay amin yàlla sunu borom yokk seen i xéewal kenn ku ci nekk la nga yéene yaa ko xam nee na yàlla na la ko yàlla defal amin ci barkab Serigne Touba nee na Serigne Touba jigal mii ma ngi koy sant bu baax nee na di borom taxawaay bu rafet moom itam nee na ñëpp daal ma ngi leen di ñaanal rek yàlla sunu borom defal nu faju aajo amin Mbàkke nee na sant na bu baax ci taxawaay bi mboolem ku fi ñëw daal ak képp ko aman yéene ñëw nee na sant na bu baax nee na nga xam ne jàpp na leen nee na ñi nga xam ne jàpp nañ ci bis bi feeñal ci seen yéene def ci seenu ñaq nee na su ngeen àggee ngeen santal leen ko nee na ngeen sant ñëpp rek nee ndax kat ñëpp am nañ yéene ci nee na loolu moo doon kàddu yi kon ñun ñëpp ñu bokk taalal ñaan ndax sëñ Abo yaakaar naa ma ngi koy woo ca baas ba ñun ñëpp ñu bokk taalal ñaan ci wax amin bisimilah amin amin ci barke sëñ bi amin Mbàkke amin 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 yal na yàlla nangu ñaan jërëjëf doolu mbaax yaa doonu mbaax ga woon ci sëriñ bi sëriñ Murtada xam yàlla xam sëriñ bi xam yóneen bi moo tax tey nga am ngëneeli Mbora soxna yi làq nañ ngërëmul sëriñ bi moo tax ñu feeñal ngërëmul sëriñ bi taar ba ci Yuusufa ak Basiiru mi ngi Mbora kaay leen teeru sëriñ bi yaay bégum waa Mbora na waa Mbora doon lee sant ku mel ni moom musta am ci Mbora tey waa Mbora ñëpp a doon lee sant sa baay daa séddale jikkoom ya sol la baatin ba ak ngëneel ya waajoo gërëm mu mel ni sëriñ Muuru Mbay nanga nu gërëm ndax nu yàgg Mbora la Seex Bamba defoon ca doomam ja Hamdi Mustafa ak rakam ja la sëriñ Seex def ci Murtada mi mu yilif waa Mbora ku gëm sëriñ Seex Daaru yaay sëriñam tey moom nga Mbora ku gëm sëriñ Seex Daaru yaay sëriñam tey moom nga Mbora لخدمت له العزيز
ولا يزال ملهما هو الإله هو زمان ملزما بلا هما وقد كفاني الكمال وكان لي وكرما عذب ما لم يدل بخدمة المفضل وكان لي بالأبدال وقد لي تكرما لغناني زرارك الليل بقد العجيب يسر لي نعم الحكيم علمني وفهم على نالي رب القلوب لجاد فعلا بعلي غلبه بي القلوب وسناني مرحما علوم قلبي هذا وزلني من البلد هديانا مني خلا تقول ما لم يعلم ظلمي ما بلا زبود يزبانا العنكبوت يقيل رواية إلى جنان سلاما ملجاني نور اللسان فاخر يقود للوزان واللي يزاد اللسان واللي يخدم الكما علمني له الخبير وغدا لي أجر الكبير ودها في للقبور وسناني وهكما نبذ ما عني يا من لي خادة اللبا وليانا ورديبا ولا يريد العلم يعني الباغي إلى جنة سهل إلى ومن دليلا وقلقلي خلالما ردني لو سكر إلى ما هدي بزكر بغلمة الحق سكر ولي أدب سيما وسناني هل وليايات عزما بركات الماء الغالي نور النبي أولي نفذ من تغولي ومن يقود لي زروسيا مجلسا الواقي
أكرم سادي للجميع
عاجلا من ليدي يقبل جنان وقال لي بالدينا بسارة للخدامى هماني يا باغي الريما ولا بهم ياسي رولا بحسمت من مسلما قال لي يا الله فوق المراد من علو ولا لخير رياسل فقول شاد كسس المقتدر يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا فاغفرنا بجاه خير العالمين الأكرمين ثم بيمن رمضان الأعظم يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم اغفر ذنوبنا تقبل منا واحمي إيمانا وتجاوز عنا وأنزلا يا ربنا خير النعم مكان ما نخاف من شر النعم وهب لنا الآداب والمسايا وكفنا الآفات والرزايا وهب لنا الحرص على الطاعات وكفنا الكسل في الأوقات يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى يا زافي أنزل سواك مكان دائي ولا تعاملنا بالابتلاء وأنزل النفع مكان الضر وأنزل الخير مكان السر وأنزل العلم مكان الجهل وأنزل الجود مكان البخل وأنزل الغنى مكان الفقر وأنزل السكر مكان الكفر واشف جميع المسلمين عاجلا ثم قهم خوفا وحزنا آجلا ونجهم وعافهم والتف بهم ولا تؤاخذهم بكسر ذنبهم فإنهم وإن عصوك يا أحد لقبلة لم يشركوا بك أحد وإنهم أبدانهم لا تقدر على بلائك للدف يسألوا قلوبهم ليست تميل أبدا إلى سواك من هنا إلى غدا لكنما تلصص الجواري أفداهم لأخبئ الخبائث فلا تؤاخذهم بما لا ينقص ولهم بالذي لا ينفعهم يا الله يا مقلب القلوب قلب قلوبنا عن الغيوب وأخرنا بحب كل مسلم ونجنا من شر كل مجرم وجل جميع المسلمين ضرا لنا أخلا فنكفى ضرا وجل جميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات ثم عافهم خدا وجل جميع المسلمين في ارتقاء والمسلمات بازديادهم تقى وجل جميع العلماء عاملين وجل جميع العاملين مخلصين وجل جميع المخلصين صائدين وجل جميع الصائدين الناسين وجل جميع الناسين صادقين وجل جميع الصادقين فائزين وآخرنا يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا ورحمة وجل لهم فينا هدى وخيرا وكفهم منا أسا وديرا وآخرنا بحبهم لوجهك وآخرهم بحبنا فنسلك وجل جميع إخوتي ونسبي في رحمة يوم السداد النسب وجل لنا هنا وحنا أسا زاخبة تفضلا فنوسا وهب لنا المكارم الأخلاق ما تاب من بلا زغاخ وجل صغيرنا يوقر الكبير وجل كبيرنا يهين للصغير وجل قلوبنا على توادد بلا تناسع ولا تعاسد ولا تخاصم ولا تدبر ولا تباخد ولا تنافر حتى نسير المسلمين خاسئين ومؤمنين مخلصين صالحين
واغفر لنا وعافنا بعافية تكون في الدارين خير عافية واحمي وعد وكفنا عن مسلمة ونجي كل مسلم ومسلمة وأولنا يا ربنا حسن الختام حين الممات وغدا يوم القيام بجاه خير من سفى الأمراض ووهب المرغوب والأعراض محمد طبيبنا الهمام المبرئ الأمراض والأسقام وصليا عليه ثم سلما وآله مع أصحاب الكرماء ما أبلغ المسؤول بالدعاء ووفي المريض بالشفاء يا من يروم دفع كل داء فلا تفارق من لبس الشفاء ودم عليه في المساء والصباح وأهل سمتنا الشفاء وفلاح بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما صفى بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما صفى بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما صفى بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما صفى بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما صفى من ظنني خير خديم المصطفى فإنني أخدم بما صفى من ظنني خير خديم المصطفى فإنني أخدم بما صفى أخدم إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى من ظن أنه يكون أبدا يرضي بالذي كغلمة بدا فقروا دلال والإلال ينقاد لي منه بالحلال مدد قبل لدى لبرولي مدى ولا المثل كل ولي مدد مدى لدى ما ينبى ما يوبي وكف سنبى مدد إنه ناسك الوى مدى كفاني الهدى والبلوى مني إليه خدمة قد سما روضته إلى القيام عصما ردي عني زبن جلاني عليه رضوان الذي أهلاني ردي عني زبن أبو الحسن عليه رضوان يخلد الحسن ردي عني زبن دجاني عليه رضوان المبيد جاني ردي عني الخلفاء أربعة وسورد المقربين المتبعين من لم يكن أني يرضى فالكريم ردي عني ياردا ليس يريم جزى الإله المصطفى خير جزاء كما تقبل ووهدنا الجزاء زلات من كرمه يلقاني على الذي دون المراء الخاني زلات من كرمه يلقاني على الذي دون المراء الخاني من زك في كون ابن عبد الله محمد نور الورى فلاهي هذا رسول الله ما لم يعلم إلى الذي خطبه بكلمي محمد فضل يفوق تثنيات وفاق جمعا والعدا يا مغنيا من سن أن المنتقى مثل الورى فهو خمر قلبه ما نورا درجة المختار بالمرسلين بعد
درجات رسله رسولنا أحمد لم يدعى غد وعود كان لا يدعى سيدنا القائد للجنات جفى بها قلم سلمنات ولا لهين والنفى والله لخيره وفاس من ولاه لم يبق كونه رئيس الرؤساء وابدا الابليس منه يئسا أوسع سلعة العظيم أبدا منصرفا منذ الأبى أن يعبدا لم يرنا والمصطفى والله ترده لخير من ولاه لا ينتهي المدينة المنورة زون ما سبقا إصورا أكرم رب العرش المدينة إلى جناني وسندينا هدم ما بناه كل لاي من جعل المختار عبد الله هدم ما بناه كل لاي من جعل المختار عبد الله هدم ما بناه كل لاي من جعل المختار عبد الله يالله بالمصطفى سيدي الله وبخليلك إبراهيم يالله يالله بالمصطفى سيدي الله وبخليلك إبراهيم يالله وبكلمك موسى سعيد الغدر وبشعيب وإسماعيل يا الله وبسليمان ونوح يونس اليزيد وزكريا يحيى يا الله هارون يوسف إلياس وآدم داو مداوة الكبريت صلونا يا الله ويوسف وبنق وخير من الأنبياء ورسلك يا الله وبملائكة ربكم صحبتهم جبريل ثم بميكائيل يا الله وسائقين بإسرافيل خالد وإن خلائل أسرائيل يا الله وبإجابة ثم الأولياء والعاملين من الأخبار يا الله وبصديقي وبفاروق ثم بشيخ نورين ثم بمالك المزايا سامين أبيا حنيفة محمد الممود بلا خير الخلمي مخوف ثم بهر سك الأسيم وبكرسي وبقرآن وبدوريق ثم بما داود جابي وروح الله بل صلاة وتسليم عليه ولا لوصحبه والأصوات الله وأسبل الناس علينا رابها بيوتا وأب لنا أصدق الدارين يا الله وافتح لنا كل باب من كل باب لسالين من الخيرات يا الله وصبنا نجر إن وقفنا سللا ورنا الجن وسيطان يا الله وكمرا كل ما ننوى
ونرشد وهب لنا كل ما نختار والله غفر لنا كل ذي ذنب وجارد وياسرا كل ذي تأثير يا الله طهر لنا أمرنا سهر لنا بدنا وهب لنا رضا وتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تدير بلا قبل الرسول يا من على كل شيء قادر وعلى حسن سيدنا بالفضل يا الله وكلنا من كل ما لقدر وناجنا من بلايا دار يا الله وآفة آت ماتت ميان زلزالة نزلة والفار يا الله وإن خانة حلة مغسلة خلب وفاقة عطة والجوع يا الله وفنة والوباء والقرق ما قرق والبرق ما سرق والكد يا الله حر وبرد وناب كربة من دلالة خرج والخم يا الله وحامة والخطا يا دالة سلل والمسق والخسق ثم الخسق يا الله وخلة مجنون خلة معرض ثم القسام والثاني يا الله ومن أبيات دنيا ثم آخرته من فدوء ما يا الله يا الله يا من على كل شيء قادر وعلى حرث وسيل دواب الفقر يا الله إني سقطتك قلبا خاسئا مطاعا دعا وإن من كثير النبي الله وتوبة قبلت مهمنة رفقت مع سجد صلاة بدني الله وكن معيذا لنا من شر ذي غزدان وصرفا خير الله وسار صغر وسار خلق إنسان من جهمي وسوات سمي الله إني جعلتك في دارين يا سات حسنا حسنا فكن من جاء يا الله فلا تكني لا نصف عليكم مجيبني أسمع دعوك يا الله واجعل لساني وقلبي ساكري كمان عند الممات مع إمامي يا الله سبل يقيني في قلبي بلا وجل حتى أخيب لك الحق يا الله ولقلل الموت راعة ومفرعة من كل سر وكرب داخ يا الله والفل ينجس ما أيسر وقفارخني في الخبل لا تلي الودار يا الله وكن نسيري أنيس إنما دفنوا جسم الفسيط وايدا سما يا الله لا تنمو من دمخ ما قد يراويني ملك كل ما ساوي الله ونجني وجميع المسلمين معا ونجي والدتي آمنة يا الله واغفر لنا ولا وتم حائبنا وتبنا وبها في القول يا الله أنها تجاوز لي آخر أمنا فما لنا سواك وأنت البحر يا الله في برزق ما حول كلها وثرا ومن قلوب وقف الناجي يا الله لا تتبع بما ليس بقادرة ولا تقائب رجاء فيك يا الله وأسقنا معها من ماء كوثر من اخترته من جميع الخلق يا الله من كان يرشد ساء حي ويهلك ساء كل ينصر من يساك يا الله محمد مسكن الأخيار خائدنا لجنة الخلد يوم الخزي يا الله عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خبر كل يوم الدين يا الله أسل ما سبات لي مصفين أنا يميني عنسا ومدفين خراني الله ولا زاليم إلا سوى قمري يا مسمين خراني الله وساس عليهم إلا سوى قمري يا مسمين الحمد لله أقول بي ينبي من كونه ليا يبي هل الكتاب
بالمسبي مع الجميل الحمد لله أقل مبين من كله ليا يبي هلك دا بالمسبي مع الجميل أحمد ربي العظيم حمد الكثير لله يريم مسليا على الكريم هذا الورى للمنعم أجرزل عرس المجيب شكرا لله خيم مزيد مسليا على الوحيد بكلكلي وكللي يا سيدنا محمد سكتوا اسقسني بقمة الماء سني زان خدمة في خللي لو وفك والنمي لا الخطاب دايا بما يحب ماليا وقال لأعراديا سدل لدر كرمي ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اذكر سمعنا بالمنتهى محترمي المستوى الذي ترام يونن له صلاة والسلام ما ابتدائي كل أمر من المكرم صل على من نجعل خلبه وجود لينال وعلي سبيل وسبي وكرمي صل على من إلى خير النبي الفضلا حين أبونا الجدلا بدين واسمي وسلم يا ربي يا على القتام من الأنبياء والمرسلين أسرياء إمامنا المعزم ودنيا سنمتي على رسول الرحمة مخلاف باب النعمة سبب كل نعزم وسلما يا سمدي على النبي محمد وآله والحمد وكل ذي ترزم على البقاء والخدمي من تقبل خدمي وتبدي ساعة تخدمي بها منير النخمي سكن غيار العربي سكن منير العربي سكن سبيل طلبي طبيب أخذ السقمي سرين بامبا نينا سيدنا محمد ما من رسول الله صل على باب الهدى